ثبته بالهادي الوفي وأعلني وأعلما يعينني وتكفني جملة ما يهينني ومسكني سلم من الفجار وامنن على الأهل بما إجاري واجعل ربي مننا معجلا جالبة لمنن مؤجلا يا حي sama waajur wa jox sama waajur wa këru Mbuur sëñ Tuubaa dafa mas a nekk njaareem wax sëñ Amsatu Jaxate ne ko gone yooyu ma la jox ka ca tudd Saliou booy ñëw na nga ko andi da koy faral di def mu andi sëñ Saliou njaareem fekk dalagut jàmm sëñ bi di bind sëñ Saliou di jafandu ci mbagg ni gone def sëñ fekk sëñ Issa Dieng a ngi toog sëñ Tuubaa ni sëñ Issa kii sama doom baat boobu nag sëñ Modou Moustapha jàpp ko ci li ngeen ne lu ne da cay dagg bëgg bi mu koy jox këru Mbuur da ko woo ba mu ñëw mu ne ko soo ma nee noo bokk baay ma neexal la soo ma nee noo bokk baay sëñ Saliou xamul lu mu ci jublu ne moom ñoo bokk baay mu ne ko kon de noo bokk baay mu neexale ko këru Mbuur loolu laa doon sama jërëjëf lool kenn attanu ko alhamdulilah yow li nga seere mu ëpp li nga liggéey seet ngay seere mu ngay liggéey ko yàgg lool te seere nag mën laa seere loo fekkiwu moo tax mu fekk li nga war a seere alhamdulilah yàgg lool te wér bokk fi yàgg lool te wér min barke Sëñ Tuubaa allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim bu baax jërëjëf sëñ Moustapha nag fu nekk laaj naa fa numéro téléphone rek Cheikh Gueye mi mas naa jàpp noppam ne ko bi yow soo ko ne buy duggati sama kër nee na Cheikh Gueye mi mas na ko jàpp ñu ngi lay sopp rek ñu ngi lay sopp rek nee na sëñ Moustapha sëñ Maodo nee na mi ngi lay sopp rek di la bëgg rek nee na ñu ngi lay bëgg rek di la bëgg rek nee na di la bëgg rek Mbacke fànn yëpp na nee na ci fànn yëpp dal gi ci fànn yëpp dal gi teey gi xam-xam bi tabaarakallah xam-xam bi tabaarakallahu Mbacke ñu ngi ñaan yàlla nee na ñu ngi ñaan yàlla dolli ñoo sàmmal ko dolli ñoo sàmmal metti na sax xiibum nee na waaye nag dina am lum ci war a jox lum ci njàmbaas wa tawqi'un ak lum ci war a signé wa imdaa'un ak signature ak tamponné yaqulu llahu tabaraka wa taala sëñ Moustapha Salih nee na yàlla mu màgg mi wax na ci téeréem bu tedd bi inna allaha astafa aadama yàlla daal moom man seen borom yàlla maa tànn yonent yàlla Adama wa nuuhan ak yonent yàlla Nuux wa ala ibrahima ak waa kër Ibrahima wa ala imran ak waa kër Imrana ala alaalamin maa leen tànn ci biir nit ñëpp zurriyatan ba'duha min ba'd nee na daal ñii ay mbokk lañu ci ñii wa hadihi al aya nee na te aaya bii mu wax moom sëñ bi tantabiqu ala ailatay jaddina alhaj Malick wa jaddina Cheikh Ahmed Bamba te nag aaya bii nag ma ngi koy méngalee ci ñaari kër maamam yu tedd yi le maamam Cheikh Ahmed Bamba ak maamam Alhaji Malick wa qala taala yàlla wax nag summa awrasna alkitaba alladina stafayna min ibadina fekk na nag ñun ñu donale suñu téere bi muy alquran wala suñu diine ji wa hiya alwirasatu alkubra wa hiya alwira te loolu la mooy ndono lu mag li nag jaalana allah nee na yàlla nañu yàlla boole min alladina ci gaañ a nga xam ni warithu alkitaba donn nañu diine di ko doxal wa laysa min alladina te yàlla bu leen yàlla boole ca ña nga xam ni fa xalafa min baadihim xalfun adaau salaat ñi nga xamante ni daal ña leen wuutu mooy ña nga xamante ni daaw ñu taxawal diine amma anta ayuha al ax nee na yow mii daal doo kooka amma anta ayuha al ax nee na daa an gannaaw yow mii nag ci yow la jubal waxtaan wi faqad taxaddasta an alfadl nee na waxtaan nga waxtaan wu rafet te waxtaan nga ci ngëneel alladi nee na ci ngëneel li nga xam ni jaalahu llah nee na yàlla def na ko ala ibadihi alsalihin ci seeni gaay kàngamam yu baax ya mu tànnal boppam walfadlu nee na te ak ngëneel la sëñ bi wax ni taamun nee na cafka la gog laa yaarifuhu kenn xamu ko illa man zaqahu kudul ku ko mos mimma yadullu ala annaka nee na loolu daal moo tegtale ne ki yow mii sëñ Maodo zaiqul fadl nee na mos nga ak mbaax mos nga ak ngëneel way al ax
Serigne nee na Serigne Mame Mor sa mag Cheikh Mouhamadal Moustapha Saleh. laqad qulta. nee na wax nga ci sa biir kàddu ni. mënula wuutu Serigne Mourtada. nee na wax nga ni yow mënuloo wuutu. suñu waajuru Cheikh Mouhamadal Mourtada. nee na waaye moom ci boppam mi ngi wax ni. yow doonnoo ko. nee na yow doonnoo ko. da nga koo doon. da nga koo doon waaye. waaw doon nag a gën a am solo. nee na doon ko nag moo gën a am solo. li tax nag loolu mën a nekk. nee na li tax nag loolu lii nga def loolu yi mën a ne. sa maam Serigne Touba. sa maam Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu tabax bi muy tabax. tabax bi muy tabax. dafa wax ne. dafa wax ni. waxtu wu ne day jëm kaw waaye du jëm waxtu suuf. wu ne day jëm kaw waaye du jëm suuf. loolu nag kon mënee su koo gisee nu dul. loola nag kon mënee su koo gisee nu dul. fa Serigne Mourtala yemoon di tabax. Serigne Mourtada yemoon di tabax. fokk da ngay teg ca kaw rek. fokk da ngay teg sa kaw bi rek. kon nag loolu jëmoo gannaaw da ngay jëm kanam. jëmoo gannaaw da ngay jëm kanam. tey da nga koo kawe. te nag da nga koo kawe. loolu na yàlla doxale. loolu nii la yàlla doxal. luy jëm kanam lu ne. luy jëm kanam lu ne. day mën a dox. day mën a dox. waaye bu taxawee doxatul. waaye bu taxawee doxul bu waaye. delloo gannaaw dellu na bu gannaaw. delloo ginnaaw dellu na ginnaaw. kon nag xamal ne. kon nag xamal ni da nga doon sëñ Mourtala. yaa doon Serigne Mourtada. loolu la yàlla def. loolu la yàlla doon. tey da nga ko xam. te itam di nga ko xam nag. sëñ Maodo yow. sëñ Maodo yow. li gën a am solo. li gën a am solo. te moom rek am solo. te loolu doo nga am solo. muy alqalbu salim. muy xol bu sell bu set. moom la yàlla jox. moom la yàlla jox. war ngaa sant yàlla bu baax a nee na war baax. ngaa sant yàlla bu baax. yow itam. yow itam. fa sunu waajur wa. fa suñu waajur wa. sëñ Abdoul Aziz. sëñ Abdou Aziz. fa mu yemoon. fa mu yemoon. cig baax. cig mbaax. cig laabiir. cig laabiir. cig woyof. cig woyof. te yàlla rek a tax. te yàlla da nga tax. nekk hamsatu waslin. hamsatu waslin. mësta nekk mukk hamsatu faslin. mësula nekk mukk waaw luy séparé. loolu woykat bi ci loolu Ibnu Malik neex ne wattisaala axtaaru xayri ixtaara linfisaala moom mooy moom. Ibnu Malik wax ne dañ koo tànn pour muy jokkale waaye pour muy dog taxul ñu tànn ko. loolu mooy yow. fa mu yem ca loola. nee na fa mu yem ca lool yi. yow it fa nga dale. nee na fa nga dale yow. yow it da ngaa dale foofa di jàll nee na rek. fa nga dale foofu di jàll rek. waaw kon nag ñu ngi lay siyaare bu baax a ñu ngi lay baax. siyaare bu baax a baax. ñëpp ñu ngi lay siyaare. ñu ne mbokk yi fi nekk yëpp. ñu si daal ñu bi nga fi toogee. bi nga fi toogee. yaa fi kilifa. yaa fi kilifa. yaa moom béréb bi. yaa moom bërëb bi. lépp sa yëfa. lépp sa yëf la. waaw ñu ngi sant bu baax a baax a ñu ngi lay baax. sant bu baax a baax a waaw baax. sëñ maam Mor ndigal li dama ko sañ te bañ. seen maam Mor mi joxe ndigal da koo sañu la bañ. dama sañ te bañ ndigal lii. dafa sañu la bañ ndigal démb lii. ba tey ñoom ñi ñu ngi koy sakku ci man. démb ba waaye léegi sama ñoom xol ñu ngi koy sàkku ci moom. dafa fees. waaye xolam moo fees. sëñ Mourtala moom mënu maa wax ci moom. Mourtala moom mënu la wax ci moom. ndax moom day lislaam. moom dafay lislaam dafay ko lislaam. dafa fob jëmmam dugal ko ci lislaam. dafa fob jëmmam dugal ko ci. loo mas a wax ber ko. loo mas a wax ber ko. mu ne la loolu mooy lislaam. mu ne la loolu. boo nee sëñ Touba. boo nee sëñ Touba. mu ne waaw mooy lislaam rek. mu ne waaw mooy lislaam. boo nee yoonu murit. boo nee yoonu mu ne mooy lislaam rek. mu ne mooy lislaam moom rek. ci biir lislaam la moom nekk. ci biir lislaam xamut la leneen. ci la léppam moom noonu bu sol mel nga xam ne foo ko teg mu jëmaat ci alxutbul janubi. noonu bu sol mel nga xam ne foo ko teg mu jëm penku rek. jëm fi mu jëm. jëm fi mu jëm rek. la koy ñoddee koy ñoddee. mënta jëm fenn fu dul ci lislaam. xamut leneen. dafa ëmb lépp. waaw loolu nag moo feeñ fii. loolu yi nag moo feeñ kon nag kër gi seen kër. kon nag kër gi seen kër. fii lislaam rek fii lislaam waaw te lislaam moom. lislaam moom. kenn gënu leen caa bay. kenn gënu leen caa bay. bëgg nañu lool. sëñ Moustapha Salih nee na bëgg nañu bëgg nañu lool. bëgg nañu lool. ñu sant bu baax a jërëjëf baax. Mbacke jërëjëf Mbacke jazakallahu xayran. seedeel sëñ Maodo. waaw ngeen sëñ Moustapha Salih daal jëf ji rafet na ñëw te sunu mag la woon waxtu mi ngi yendoog ñoom di leen defal rek. defal te loolu yëg nañu bu baax. loolu yëg nañu bu baax ni mu defale waat ni mu serale waat ni mu wàññee métti bi. metti woon nii ñu ko gisee it. te itam nii ñu ko gisee la ko yoon wi yëpp gis. gisal yoon wi yëpp gis ci xam-xamam. xam-xamam ak sellam. ak sellam. la ko jullit yëpp xamee. la ko jullit yëpp xamee. waaw kooku moom ci lu wér. ndamul ñëpp la. ndamal ñëpp la loolu kon nag kon nag lii mu defit wane na ko. lii mu def itam wane na ndax xam na ne sëñ Mourtala. xam na ni sëñ Mourtala. ni mu demee woon ak moom. ni mu demee woon man xaw ma ko sax. xamu ko sax. xaw ma ko sax. xamu ko sax. daana seq ak moom yu bari. daan na seq ak moom yoo xam ne xaw ma ci dara. waaye moom mi xamu ci dara. ñooñu nag. ñooñu nag du ñu làmbatu. du ñu làmbatu. ndax ku nekk ci rek. ku nekk rek direct la ñuy def ak yow. direct la ñuy def ak قبلت ذكرا جاءني من ربي وللجنان قاد لي بالحب بركة القرآن حالت بيني وبين كل ضرر وحين لم ينحني ما يدخل النيران ولا لياد يوجب القصران توفيق من ليس له كفا أحد لغير نهوي ضب كل من جهد وجهت كلي للإله والرسول مع الكتاب ووجدت خير رسول ورج لخير جهة القهار صون حواه ليل أو نهار دم حياتي
وقتي لحياة jërëjëf Mbacke jërëjëf ma ngeen di sant yàlla noo gis nga ñaanal lu ko tax moom li muy wax li muy wax mooy toll ci wax ñu xale ko ñu xool na ci wax looloo ko ñaanal waaw koy ci door moom moo ñaanal ko alhamdulillah jërëjëf حبي له وللرسول والكتاب عدم عمري من أدم ومن عتاب محمد صلى عليه الله مسلما كشف لي علاه دلني الله على محمد وخادني محمد للسمد دلني الله على محمد وخادني محمد للسمد دلني الله على محمد وقادني محمد للسمد لم يخف كوني قليلا حبا لله والرسول لن أصبا لم ينحني كافر أو فاسق أو مشرك أو ذو حدد أنين أو لم ينحني من لا يرى بتائب وكتبي نفت عن sëñ Saliou waaw gone yi nekk ci daara yi kay def da leen di foog day wax ci baati ni bul fàtte ndabul daw te noonu ko ba ñu sëñ Saliou yow mi moo la dal ci waaye nag bul fàtte ne sama maam doon yi nag maanaam daa ko war a mel ni dara xam dara xam nga moom nga من جعل نور الكون أحمدنا المختار قاد للبشر ويمنه على حياتي النسر كرامتي قد يدي وجادا ألغت لي بما حوى الإنجادا كرامتي قد يدي وجادا ألغت لي بما حوى الإنجادا ثبت للإيمان والإسلام ثبت للإحسان لا ألام ردم ربي من لعن لي حفر ومن قلأ ومن وشى ومن كفر هدم باق لا يزال هادما بنا عدوي لا يزال نادما محمد صلى عليه الله amiin amiin lépp xaj na ci alhamdulilah bis la boo xam ne ak tamit sax fii su ko gaaw sëñ boobu moo doon bis bi moom gën a ci bisam bis bi gën ci bisam loolu muy def moo ko waxoon amiin waaw moo tax it muy mel ni waaw jàpp ñu ko voilà
العالمين أدخلت لكلكلي أسراره فدخلت ردت كتابتي لغير نحوي أدن حياتي وأنير نحوي جاد لي الوهاب في عروضي بمخجل المفلح في الخريض ينسجم البيان والبديع لما إلي أقاده البديع ينسجم البيان والبديع لما إلي أقاده البديع. الحمد لرب السماوات السبع ورب العرش العظيم، والصلاة والسلام على من شرفه وزكاه وبرأه بقوله تعالى: وإنك لعلى خلق عظيم. سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وخديمه من جميع الحمد، وبعد، عن إذن وأمر من صاحب المقام العالي مولانا الشيخ صالح مبكي أطال الله بقاءه فينا، أتشرف إليكم بتقديم تشكراته وتهانيه وترحيبه لكم بمناسبة عيد مجل طوبى، عيد النصر والانتصار. واسمحوا لي أيها السادة بأن أبدأ كلامي وتحياتي فأوجهها إلى السادة الشرفاء النبلاء الفضلاء ممثلي الطرق والمذاهب الإسلامية هنا في السنغال، كما أنني وأنتم تستحقون منا أكثر من ذلك أحييكم بما حيا به الخادم شهر رمضان المبارك، فأقول في حقكم: يا شهر ضيف، يا خير ضيف أتى بالبشر والمدد، أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. لا زلت ضيفا كريما زائرا أبدا، مكرما بقرى الطاعات والسدد، معظما عند رب لا شريك له وعند أهل التقى والعلم والرشد. لا زلت ماحي أوزار وقاضي أوطار وطارد أغيار من الخلد. إني أحبك يا شهر الصيام بلا غش، فأهلا وترحيبا بلا عدد. فجزاكم الله أحسن الجزاء. ومن هنا أنتهز هذه الفرصة لأتحدث قليلا عن الطرق الصوفية هنا في السنغال وفي بقية أنحاء العالم. ليس هناك اختلاف على الأركان الإسلامية والمبادئ السامية الأساسية، لا، عبارة عن نشر الإسلام وحمايتها، كما أن الأحزاب السياسية لا اختلاف فيما بينها في العلم الوطني ولا في النشيد الوطني ولا في الدستور ولا في أي مؤسسة من مؤسسات الدولة، بل إن هناك اختلاف في وسائل الحكم ووسائل التنمية. والحمد لله، فإن الله تبارك وتعالى من علينا بهذا الدين الحنيف الذي لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه،
حتى ولو أردنا ذلك، لأن كلمة لا إله إلا الله بين يديه، وكلمة محمد رسول الله من خلفه. وبما أن هذه الجملة لا يوجد أي نقطة فيها، فكذلك لا مكان للتغيير أو التبديل أو التحريف في الإسلام. فلا إله إلا الله هو السنة، هو الفريضة، ومحمد رسول الله هو السنة. ثم أتوجه بتقديم هذه التحيات إلى الوفد الحكومي برئاسة وزير الداخلية السيد عثمان قم، ومن رافقهم من الوزراء والنواب والهيئات إلى آخره. ثم أتشرف بتقديم التهاني إلى السلك الدبلوماسي المعتمدين في السنغال، فأقول لهم أهلا بكم في ربوع طوبى. أما أنتم أيها المريدون فقد سمعتم وأطعتم وكان خيرا لكم وأقوم، فلقد قضيتم الأيام الشاقة الصعبة مع الشيخ لتخليد هذا الذكرى، ذكرى انتصار الشيخ أحمد بامبا أو انتصار الحق على الباطل. وعليكم أيها المريدون أن تنتهزوا هذه الفرصة لتحسين معاملاتكم مع إخوانكم المسلمين الذين هم هنا بكليتهم وبكيفيتهم، وذلك بمراعاة قول الرسول صلى الله عليه وسلم، ورددها وكرره في حجة الوداع: كل المسلم على المسلم حرام، دمه ماله عرضه. فهذا جامع الحرمات كلها. وأما فيما بينكم أيها المريدون فعليكم بمراعاة الشيخ أحمد بامبا في قوله: وهب لنا مكارم الأخلاق مع التحابب بلا شقاق، واجعل صغيرنا يوقر الكبير، واجعل كبيرنا يعين للصغير، واجعل قلوبنا على التوادد بلا تنازع ولا تحاسد ولا تخاصم ولا تدابر ولا تباغض ولا تنافر، حتى نصير مسلمين خاشعين ومؤمنين مخلصين صالحين. وقال الشيخ أحمد بامبا: من ظنني غير خديم المصطفى فإنني أخدمه بما اصطفى. من ظن أنه يكون أبدا مرضيه بما كخدمتي بدا فغره الضلال والإضلال. أخدمه إلى دخول الجنة دار القرار والمنى والمنة. مني إليه خدمة قد لازمت روضته إلى الجنان عظمت. رضي عني سبطه الجيلاني عليه رضوان الذي أعلاني. رضي عني سبطه أبو الحسن عليه رضوان يخلد الحسن. رضي عني سبطه التيجاني عليه رضوان مبيد الجاني. من لم يكن عني يرضى فالكريم رضي عني رضا ليس يريم.
assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. bokki jullit yi, bokki taalibe yi, bokki réew mi, bokki àddina, ñi ngi leen di nuyu te di leen gërëm di leen sant ci turu Sëriñ Saalihu Mbakke. suñu ma ko mayee ma tàmbalee ko ci sunu bokki njiiti diine yi nga xam ne danoo bokk ak ñoom mbir mi te waxtu wu nekk ñu di fi toggoo ay coono di ñëw di fi am ay fan te lañ fa bàyyi mooy li ñu fiy fekk si. kon nag loolu cant gi mu yayoo maa ngi leen di sargal ci ni Sëriñ Tuubaa waxoon ci weeru koor di ko ndokkeel ne ko ahlan wa sahlan yow weeru koor. kon yéen ñii ak seen xarkanam yu leer yi ci leerug yàlla tabaraka wa taala yéen ñi ngi leen di ndokkeel ci bayit boobu. foofu dana ma may ma wax tuuti ci tariqa benn bu wuteeg moroom ma ci li lislaam wax amul. aji makka, julli yi juróom, azaka, koor ak shahaadatu an laa ilaha illa allah. ana lu ci nekk mooy toolub yàlla bi dafa yaatu. am béréb yoo xam ne ay jànj la di kekk, am béréb yoo xam ne dafa nooy. nitug yàlla ku ne nag fa la yàlla yebal dalay jox jumtuwaay yu xeetoog loola. loolu moo tudd tariqa. loolu it mooy parti politique ci àddina. citoyen mooy jullit, militant mooy taalibe. yaakaar naa ne benn parti bu wuuteeg moroom ma ci constitution réew ma amul, wala frontière réew ma, wala drapeau réew ma, wala hymne national bu réew ma. xanaa kay kenn ku ne danga naan sama janax nii laa ko mën a toje di toj sa janax ca nanga ko xamee. kon nag loolu rek moo am. nu sant yàlla nag bi nga xamee ne noonu diine lislaam ji nu yàlla jox bu nu ko bëggoon a soppi ngir ay tarixa du nu ko mën, ndax daf koo aar. lislaam mooy laa ilaha illa allahu muhammadun rasulullah. te bu ngeen ko seetloo baat bu guddee noonu te benn tomb amu ko, foofu nga koy gisee. wax bu ma tee ñaari bar rek tomb ya bari ca, su boobaa day nangu soppi. iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in li tax tomb ñëw ci arab dafa am ku ko doon jàng ne ataaka bi abdin wa ataaka bi sab'in. ñu ne lii buñ ci sakkut pexe alxuraan ji dana yàqu. waaye laa ilaha illa allahu muhammadun rasulullah benn tomb amu ci. moo tax lislaam kenn du ko soppi, kenn du ko waragi, kenn du ko fobit di ko méngaleeg la nga xam ne yow yaa bëgg mu doxe noonu. yàlla du ko nangu. ndax boo tombee ci kaw ñu ne la dindil, amul tomb. boo daggee ak alif ñu ne la delloo ci la dëkk. te jullit ba gën a ñàkk solo moo la koy wax. kon nanu sant yàlla bu baax ci loolu. ma dikk ci délégation bi nga xam ne moom la nguuru Sénégal yebal te ministre de l'intérieur jiite ko. président de la république yebal ko mu wax kàddu yi mu wax jëme ko ci sëriñ bi, jëme ko ci bokk yi, jëme ko ci yoon wi. ni nga ma ko waxee ni laa ko koy jottalee. te ci biir loolu comme ginnaaw yaa ko fi taxawal, ñi nga xam ne ñoo fi nekk représenté yeneen i parti, yeneen i mboolooy àddina ak corps diplomatique bi nga xam ne moo nekk fii te bàyyi ko ci réew yu bari, noo ngi jaarale ci yow itam ndokkeel yi leen di sëriñ bi di ndokkeel na nga leen ko jottali. yéen mbokki taalibe yi, def ngeen li ngeen war a def. Sëriñ Tuubaa woote na ngeen wuy si, ba tax na li yàlla digge ci ñu woola nga wuy si da ngeen ko gis. ma bëgg rek fàttali leen tuuti. waxtu wu ngeen xewlee mboolem ñi ngeen bokkal lislaam dañuy ñëw. ma bëgg nag ngeen bàyyi xel loolu. sallallahu alayhi wa sallam dafa wax, yàgg na ko wax, waaye xaj gi mu mujj a def
da ko caa baamu ñetti yoon mu ne lu nay ab jullit araam na ci bépp jullit deretam alalam ab deram deretam alalam ab deram loolu nag ku ko sàmm ci sa mbokkum jullit dara daa di setut ci loo ko mën a sàmm bu kenn tudd nit ngeen di ca teg dara ndax looloo tudd yàqub der bu kenn jekku alali moroomam wala mu man ko koo aaral mu bañ koo def tuur deret nag Sëriñ Tuubaa dane waxuma la ko bokk ci man di tuur deret waaye rey yiy lore ni ki jiit ak jaan bokkul ci sama mbir Sëriñ Tuubaa moomu nag dafa wax ne lu ma waay jàppi lu dul xadimu rasulillah ak ndofa la ko yóbbe te ku yaakaar ne da nga liggéeyal sallallahu alayhi wa sallam lu mel ne ni ma koy liggéeyale loolu yi doom mu ne liggéeyal naa ko loo xam ne ma nga ca rawdatu ba ci madinatul munawwara te yowmal qiyamati lañ koy xam mu ne dama liggéeyal ñi nga xam ne ñoo fi yoroon ni ngir bañ gërëm Cheikh Abdul Qadir Jilaani làq naa ngërëmam Abul Hasan Azazali làq naa ngërëmam a Cheikh Abul Abbas Ahmad Atijani làq naa ngërëmam radiya anni alxulafaa al-arbaa xustu rida almuqarrabin almutbaa dama ko fàtte woon mu ne xulafaa al-arbaati yëpp gërëm nañ ko ña topp ci ñoom te jege yàlla ñëpp it làq naa seeni ngërëm mu teg se ne ba tax nag koo xam ne neexuma la sama mbir neexu la man sama mbir neex na yàlla neex yonent bi neex nit yàlla yëpp te loola doy na moom ministre bi wax na fi léegi lu doy kibaan rapport boobu mi ngi nekk le 25 octobre 1915 Antoine moomu wax na ca lu bari ci yëm Serigne Touba dama lay dëggalal rek nee na booy wax ak moom doo ko mën a yey ndax loo wax mu teg ci dara école bi ngeen di romb ci ngaabu tubaab yi ñoo ne woon sëñ Touba dañ ko fiy def te yaay wut ña cay jàng te da ngay fay kay jàngale te yaa koy sàkket mbaa nga tabax ko sëñ bi nangu waaye ku dem doo jàng mooy wax nee na ñu ne ko yaa ngi leen di yabal waaye du njàng sëñ Touba dema nee na mu ne ko yabal leen ñu jàng laa man waaye duma leen gàccim njàng ne ko ndax yow ku la gawoon ci jàng wolof dana la neex na nga ko xool da nga ko ci gis nee na ñu ne nañ ci sàkk pexe ñu wut benn tubaab bu tudd Fatina Touré yabal ko ngaa bu mu di fa jàngale waaye amu fa lu mat weer jébbalu ci Sëriñ Tuubaa ne ko dama bëgg tudd saw tur ñu tudde ko Ahmadou Bamba Mbakke wax na ne mas naa invité Sëriñ Tuubaa Jurbel da nga ko ca gis mu ñëw mu ne ko man tey doyewuma la service danoo baaxoo bu nu amee xarit di ko woo ngan ma bëgg nga wax ma loo bëgg Sëriñ Tuubaa ne ko defaral ma café waaye ci sama kanam nga koy tàngale nee na fekk baayam donne na ci maamam benn cafetière boo xam ne guerre bi amoon diggante France ak Russie bañ fa demee ca lañ ko jëlee moom ko denc ko nee na keroog laa ko mës a génne tàngalal ko ci café mu ne ma des na ma ne ko mu ne ma suukaru su bekk sama borom daf ma ko tere tel si nga may wutal mu yónni booyam ca marché Njaareem mu wër gisu ko mu ne ko kon jox ma café guñ suukarut gi ma naan ko Sëñ Tuubaa naan café guñ suukarut gi ba noppi teg ca leneen ne ko kopp bii ma naane denc ko te bu ci keneen naanati mu def mu baare wax ni dafa mel ne moom dafa xam boppam ndax ni ñu koy wormaale ni lay wormaale boppam moo tax na ngeen xam li ngeen am te dafa am lu bon ci nit mooy complexe ñaara ci am bu Oedipe ak bu Freud bii da lay yëgloo sa bopp ba nga defee ne yaa gën ñëpp amul njariñ bii xeebloo la sa bopp ba nga defee ne ku jóg gën la loolu it bu mu nu dal màggalu Tuubaa gii nu nekk
yaakaar naa ne ambassadeur u Brésil mi ngi fi waxtu wi nga xamee ne yéen a ngi dundal seen màggal jàng alxuraan joxe ñam tudd yàlla julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ñoom it ca lam doone seeni aada ña ngay def lu tudd carnaval de Rio de Janeiro te li ci kiimaanu mooy bu ñu koy def état ba day mobiliser moyens yëpp te li ci gën a metti mooy dañuy dox ñoom mobile du ñu leen fekk ci kër du taxaw benn bërëb ambulance yi day dox wote ndox yi day dox secours yi day dox loolu lu doy kiimaan la te ay fan lay doon ñu topp leen ba wóor na ne àggal nañ ci la ñuy def moo tax sunu borom ni wala tahinu fi ibtigaai alqawmi in takunu taalamuuna fa innahum yaalamuuna kama taalamuun wa tarjuuna min allahi ma la yarjuun ñëppay sonn ni ngeen di sonn yéen jullit ñi te yéen a ngi yaakaar ci li ngeen may sonnal loo xam ne ñoom yaakaaruñ ko ci sëriñ Tuubaa mi ngeen tuddee sëriñ bu mag bu ngeen demee ca sud-est asiatique am na fa pàkkub suuf bu tudd Tibet xaw a niroog Tuuba ci tur am fa dëkk bu ñuy màggal bu tudd Dharam Sala niroog Daaru Salaam ka ko jiite ñu di ko wax Dalai Lama lim tekk ci Chine mooy sëriñ bu mag bi bu leen xeeb seen bopp da ngeen ciy jàpp te bañ a xeeb keneen mbirum yàlla nag dafa nanguwul bu la xasee yëkkati yàlla du nangu kenn bokkati la bu ngeen ko seetloo bu ngeen jógee Ndakaaru ñëw ba Njaareem tableau bi wane fi ñuy jëm bindu Touba Mbakke la bind waaye kenn jëmul Mbakke Touba lañ jëm kiy joxe météo du figuré ci biir carte bi Touba te ginnaaw Touba waxuma njàmbat de damay leeral mbirum yàlla nim daf dul nangu bu la joxee cër dalay yoral boppam ndax bu keneen jàppee mu wàcc ak moom du ngeen ci gis Touba Linguère Fatick yooyu ngeen di gis te fii ci bu dee population 2 millions ak nangam ñoo fi ne Seydina Moussa ba ko Firawna meree daf ne l'obélisque biñ ko tuddee woon monument yi ñu doon bind ay turam nañ ko effacé te génn ko dëkk bi waaye xam nga lu ko ci yàlla faye suuf sépp wa awrasa allahu Moussa wa li qawmihi al arda mashariqa al ardi wa magharibaha loolu la ko ci yàlla faye xeetam bi ci ñi gën a tedd lañ bokk Firawna kenn gisatul mbokkam Sëriñ Tuubaa da ngeen koy jox cëram yéen taalibe yi da ngeen di nangoo niru li ngeen doon jébbalu gi gën a rëy ci li ñuy wax ci murit sunu borom daf ko wax ci alquran ndaxte jébbalu mooy maa ngi nii ni ab malade di def docteur rek la ni ab élève di def ka koy jàngal rek la ni ab liir di def ndeyam ji ko jur la bàyyi ko mu defar ko loolu la waaye jaam kenn ko am mu yàlla waaye falaa wa rabbika laa yuminuuna xatta yuxakkimuuka fii ma shajara baynahum summa laa yajidu fi anfusihim xarajan mimma qadayta wa yusallimu taslima loolu la alquran wax yàlla dafa giñ ne maa ngi giñ ci sama màgg man yàlla ne yow Muhammad ak lu ñu la mën a wax li ñuy wax du dëgg li fekk dikkuñu ne la jébbalu nañ ci yow bàyyi nañ la ak sunu bopp looloo tax Sëñ Tuubaa digle jébbalu lii ñu tuddee sujjóot doonu ko foon loxo la tudd waaye même bu tuddoon sujjóot yàlla bi mu bindee aadama def ne nañ ci sujjóot ñëpp sujjóot ci Seydina Yuusufa dafa gént fukki biddéew ak benn di sujjóot ci moom weer wi ak jant bi di sujjóot ci moom lu gudd la waaye fa mujj dafa am ba bokkam yëpp dajee ndeyam ak baayam mu teg leen ci kaw lal bi toog dend ak ñoom fukki doomi baayam yaag benn tàmbali di sujjóot ndeyam ak baayam it jóg di sujjóot kon xanaa koo bokkal ñu di yonent bu kenn waroon a bañ a sujjóot ci keneen ñooñu duñ ko def ndey ak baay it ñoo gën a màgg ci àddina dañoo jóg moo tax mu daal di mel ne ahada achara kawkaban mooy fukki doomi baayam yaag benn wa shamsa wal qamara mooy ñaari ñaari waajuram loolu yépp dafay mat di leeral
ak yii nuy def fii jëkkut ci noonu li jëkk am gannaaw yonent bi ci ngir mooy abi xanifata te juróom-ñetti fukki at gannaaw yonent gannaaw hijra ci la ko sosee Malik ibnu Anas gannaaw juróom-ñeent fukki at ak ñett Shafii gannaaw téeméeri at ak juróom fukk Ibnu Hanbal gannaaw téeméeri at ak ñeent fukk ak juróom benn xaddis yi ñuy dajale Ibnu Ishaq moo jàngal Ibnu Hisham siira te siira yi ñuy jàng ci Sénégal yépp Ibnu Hisham moo ko def te kooku moom itam gannaaw yonent bi am na téeméeri at soog a feeñ bi yëf yi daataa dox dëgg mooy as-Siqti wal Junayd Siqti mooy nijaay Junayd Iraq la ñu nekk seen ñaari bàmmeel yi dañoo dend ñoom ñoo leeral sharia ba xam ne shariatu dafay ànd ak xaqiqatu shariatu kese mooy sakket wu amuti xer xaqiqatu mooy xeri kese yu amul sakket waaye lu bon xer dana taxaw moom boo amul sakket nag boo amul xer dadul taxaw waaye nag dañ leen di boole ñu dikk ci Sëriñ Saaliw ñi nga xam ne nag ñooy bokki jullit yi bokki wëlëre yi dama leen di sant ndax nañ war a mel nañ ni ndax dañoo wax ne koo yilifut ku ne sa nawle la kon nawloonte lan seq ak ñoom te nawloo nañu Sëñ Saaliw te jàpp nañ ko waaye nun ñi mu yilif nag dafa am nun war a jëflante ak moom ma di leen xamal ne nit la ñuy màggal ci moom doo ko xool gis ko dëmm yi ngeen baal ma ak dëmm yi kenn du xoolub dëmm xam ne kii dëmm la daane ca biir te kenn xamut lu mu sawa yi nekk ci Houston ci Cap Canaveral lañ xam bay dem ci weer wi kenn du ne xool xam ko te ma nga ca ñoom ñuy dem ci weer waa ka ñëw kon Sëñ Saalihu nooyaay bi woyof bi yërmande ji bu ñu ko topp nañoo am fuñ ko yem ndaxte sunu borom dane wa man yataadda xuduud allahi fa ulaika hum zalimun te kenn ku ne it war ngaa natt sa bopp ci mbir mu ne ndax sunu borom sax bokkaale bi mu ko teree dafa wax ne maa ngi leen di leeral li tax ma bañ ku ma bokkaale te ci yéen laa koy misaal ndax nangu ngeen li ma leen may ciy soxna ak i alal ak i oto ngeen ñëw fekk kenn di ko jëfandikoo ni ngeen ko daa jëfandikoo noonu ngeen ko bañee ni laa bañe mayit sama nguur gi ku ko bokkaaleeg man kenn ku ne na seet boppam na mu bëggee ku ko aar na mu bëggee ku ko may jàmm na mu bëggee ku ko bàyyeeg boppam mu xaaxtandiku ñoo xam ne daa waxut waaye bëgg na ko te kat wolof dane bukki bëtt bunt bant bënn bëtam wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu يا ذا الأمر يا فائق الخلق معا بالقهر نفسي وديني ثم أهلي والولد ومسكني لك وديعة أبد وهكذا دنياي مع أخراي ففيهما عن نصر في الرزايا واصرف عذاب النار عن جملة من بيتعلق من أبناء الزمن وجملة الإخوان من أقارب في الطين أو في الدين والأجانب وارحم جميع الأولياء والأمة ولتكشف الذي اعترى من غمة ليس لأمة النبي سواك يا مكثرا صببت لي جدواك واشغل عداك بسوى ما يفسد نهج نبيك وذد من حسدوا واشغل عداك بعداك واصرف قلوبهم عن ضر ذي التعرف واصرف قلوب المؤمنين لسوى ضر الذين أحسنوا معا سوا واشغل عبادك بفعل الأمر لا باقتحام النهي يا ذا الأمر وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه سبحان ربك رب العزة عما يصفون
wa salaamun ala almursalin walhamdulillahi rabbil alamin. rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. أيها المؤمنون الكرام، نحن هنا لا للنيابة، وإنما في انتظار الأمر وتنفيذه من والدنا وشيخنا الشيخ صالح مبكي. لا يسبقونه بالقول وهم بأمره يعملون. هذا اليوم الذي هو يوم مجل توبة، أي بالعربية يوم تعظيم حرمات الله وشكر الله. قال تعالى: ومن يعظم حرمات الله فهو خير له. وقال: اعملوا آل داود الشكر. وقال عليه الصلاة والسلام: أفلا أكون عبدا شكورا. وقال تعالى: ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا. إذن فهذا اليوم يوم شكر ويوم تعظيم حرمات الله. فهنيئا لكم أيها المريدون بيوم التعظيم ويوم الشكر. فهنيئا أيها المسلمون بيوم التعظيم ويوم الشكر. فهنيئا أيها المواطنون بيوم التعظيم وبيوم الشكر. فهنيئا لجميع من شاركونا في هذه الأفراح، في هذه الاحتفالات الميمونة. لقد أمرني الشيخ أن أكون هنا للاستقبال وللحفاوة لكل من هؤلاء المريدون الذين سمعوا دعوته للاحتفال بهذا اليوم ولبوا هذا النداء بأن جمعوا كل ما لديهم من الطاقات والإمكانيات رغم الصعوبات للحضور في هذا اليوم المبارك. وأمرني أيضا أن أشكر جميع الذين ساهموا وهم كثيرون في إنجاز هذه المهمة الكبرى التي أنيطت على عاتقه. kàddu yi dama ko jiital ngir ñi fi teew te ñu terale nu ñëw teew, terale ko sëriñ bi, terale ko murid yi, terale ko Sénégal. moo tax ma bëgg kàddu gu ñu xam jib fi. sëriñ bi teewuma fii ngir di ko wuutu, xajul ci man moom. daf ma ne boo wootee ba ñëpp wuy si la yaa war a dajeeg ñooña wax ak ñoom sant leen. mu am ngant mu ne ma na nga dem
santal ma taalibe yi santal ma bokki jullit yi nga xam ne ñëw nañu ànd ak nun ci bis bi santal ma mboolem koo xam ne it defoon na loxoom ci màggal gi te ñu bari lañu waaye ginnaaw nguur dafa ëmb lépp mu ne nguur gi def nañ ci seen loxo kon ñi am ay man-man ci yéene ak ci jëf ba jëf ko ci ñooñu it sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant màggal gi nag day gan goo xam ne mooy andiwaale sëricam mooy yor boppam bu dikkee ndax li tax màggal dox li ci jiitu mooy nekk fa fekke ko di dund te kooku yàlla moo ko yor bi ci topp mooy nga am wërsëg woo ko defee loolu it yàlla moo ko yor Sëriñ Tuubaa def ni sunu boroom yaar séddu ko kenn da ko yoral boppam man gi ak tal gi mu ne keroog xeexu Badar saxaaba yi li ñuy baax baax bu fekkoon ne yàlla teg na ci seen loxo man ak tal Abu Jahlin du añ du reer du ko tal te keroog moo leen dàqub añ dàq leenub reer te gëmut yàlla kon nun taalibe yi nu sant yàlla ci man gim nu ko manloo ak tal gim nu ko talloo ci doole Sëriñ Tuubaa Sëriñ Tuubaa it dafa liggéeyal yàlla lu bari sunu boroom it fay ko loolu rekk la liggéey ak pay leneen li ci topp moo di moom amulu dig alladina yuriduuna wajha allahi taala humul muridun kon bu fekkee ne dafa liggéeyal yàlla ba yàlla fay ko muy sant yàlla ci pay gi mu ko fay di màggal yàlla it ci jox gi mu ko jox moo tax mu tudde bis bii bisub màggal bisub cant cant nag moo gën a kawe ci yi ñuy sédd yàlla ndax boo jëfalee yàlla lu mu rëy rëy boo ko seeteeg moom moo la may la nga ko jëfal da ko moom moo tax lenn dong la ab jaam mën a defal boroomam dale fa yam fa mooy sant ko sant moo tax maqaama yi gën a kawe ci ni ñuy jaamu yàlla mooy sant moo tax tey jii bisub sant la tudd bisub màggal yàlla mi nga xam ne lu Sëriñ Tuubaa am moo ko jox kon nag yéen taalibe yi nga xam ne yéen a fi nekk sëriñ bi nee na mi ngi leen di nuyu mi ngi leen di sant ndax bi ma wootee wuy si ngeen yéen bokki jullit yi nga xam ne yéen a ngi fi sëriñ bi nee na mi ngi leen di nuyu mi ngi leen di sant ndax boole ngeen ci seen bopp te du tey ngeen ko jëkk a def yéen ñi nga xam ne da ngeen a nekk ci yeneen réew teewal fi seeni réew muy ambassadeurs yi ñooñu ñëpp it tàbbi nañ ci biir cant gi mboolem koo xam ne jëf nga fi ak fu sa jëf mën a bàyyi koo te réew mu nekk la ëmb lépp ci biir réew moom mooy nguur gi kon loola cant googee ci loolu la tabbi wax na ne it naa wax taalibe yi ak képp ku dikkoon fii wax ne yewi ku gi mooy bis bii daf leen a waroon a sant nuyu leen sant leen yewi leen kon yewi ku gi moom lay mujje nee na it mi ngi leen di ñaanal ñaan gi nag lim ma ko sant tax ma sañ ko kon maa ngi ñaanal képp ku fi teew ci turu Sëriñ Saaliwu ñu tàllal te ñaan allahu la ilaha illa alxayu alqayum la taaxuduhu sinatun wala nawm lahu ma fi lsamawati wa ma fi l ard
من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حمدي والشكر لمن كلي به صار له رضا دون سخط عند صرصار له ثنائي ورضواني بلا سخط مذ قاد لي من بني ديمان أنصارا لله كلي لدى آبار مكرمة منها ارتحلنا وفيها جم من زارا إن الذين إلى صرصار قد قصدوا زيارتي فارقوا الدارين أوزارا